تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقتهم والأمر غير مريد وذلك من حب الحبيب محمد حبيب الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين استعينك ربي ولا استهانة إلا بك وأحمدك ولا زناه إلا عليك وأصلي وأسلم على سيدنا ومولانا محمد الذي جعلته رحمتك للعالمين وجعلته مسك الختام لظاهر المرسلين وبعد bokk yi ñuy seetaan te dañuy seetaane fii ci RDV muy rajo Dunia Vision dellu si nañ beneen yoon ànd ak yéen ci seen spécial tabaski di ñaan yàlla may ñu fekkee ko ay déwéni déwén tam fekk ñu ci situation bu gën bi ñu fekk ren ñoo ngi ndokkeel mboolem communauté musulmane ci li ñuy tuddee Eidul Akbar di ñaan yàlla nañu yàlla nangul jëf ji yàlla bu mu neen tey nag seen spécial tabaski ñu ngi ci fas yéene seq waxtaan ak kilifa gu mag di koo xam ne kenn la ci sëriñ si ci réew mi di wootekat di jàngalekat ñu xam ko ci Cheikh Mouhamadou Mahi Ali Cissé Cheikh Mouhamadou Mahi Ali Cissé bokk na ci liñ koy ràññee it ne mooy ki nga xam ne moo jiite mahadul afriqiya al amérikiya école bi nga xam ne moo nekk fële ci Medina Baye Niass ñi di fa njàngale mu mucc ci ayib ci wàllu diine ak mboolem luxaat yi ñu jàng ci àddina bi moom mooy ki nga xam ne moo jiite njàng ma foofa mooy teg programme yi ak ñam ko bokkat di ca liggéey loolu nag yóbbee woon ñu tey ñu contacté woon ko ne ko dañoo bëggoon seq ak yow jotaay bi nag tomb waxtaan bi ñu naal pour fas ci yéen a waxtaanee ak Cheikh Mouhamadou Mahi Ali Cissé mooy a cheikh muwasafaatu wa dawruhu fil mujtama ab sëriñ ay melokaanam ak rôlam ci société bi muy dund loolu biñ ci contacté moom xam nañ ne jotam bariwul sax mais pour liggéeyal diine ak bañ a tànqab loo wooteeb ku ko woo moo tax mu nangul ñu ko comp ci jofam tuuti nañu danañu ko mën a defal yàlla dogal na yegsi nañ ci bés bi ñoo ngi jàkkaarloog Cheikh Mouhamadou Mahi Ali Cissé Cheikh Mouhamadou Mahi ñu jox la kàddu nga nuyu bokk yi. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu képp ku ñuy déglu di sant yàlla ci jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko am ak yéen bu jotaay boo xam ne dañ koo fas ngir diinal islaam ñu ngi sant yàlla ci loolu alhamdulilah hamdan yuwaafi ni'amahu wa yukaafi mazida wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalina addaa'i ila allahi bi iznihi wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmi ddin waaleykum salaam. jërëjëf sëriñ bi comme ni ma ko waxee tomb waxtaan bi baatu sëriñ lañ bëgg a waxtaanee mu mel ni bëri na ñu koy wooyoo bëri na kuñ koy ràngal amaana mën na ko ràngoo mën na ko bañ a ràngoo ñu bëggoon nag buñ toogee ak jëmm ju mel ni yow nga xam ne macha allah xam nañ sa xam-xam bu baax question bi ñuy njëkk a laajte kan mooy ab sëriñ buñ xamee kan mooy ab sëriñ nan la war a mel. alhamdulilah sëriñ mooy koo xam ne dafa pare ci boppam pare na ci yar boppam loolu la sëriñ si wax cheikhu man faraga fi ta'dibi nafsihi koo xam ne pare na ci yar boppam xam na tim di xamle jub na di juble ñu wax ne sëriñ mooy koo xam ne bu waxee fàttali la yàlla bu jëfee fàttali la yàlla xaalam dafay buurloo sa xaal jëmee ci yàlla waxam tim daf lay buurloo jëmale ci yàlla mu mel ni kon mooy al aalim al aamil koo xam ne boroom xam-xam buy jëfee xam-xamam ba pare di oote jëm ci yàlla waaye ànd ak am ndigal mu tukkee ci yàlla ci oote. jërëjëf kon mel na ni ab sëriñ balaa sañ a taxaw ñu ne ab sëriñ la dafay fekk mu doon koo xam ne ku mën a defare la ndax ku defarewu du defare mooy pare ci boppam gi nga déggee ci sa wax
mel na ni sëriñ it kon jàngale war na ko ndax mooy ku war a ku jàng ba pare war a jàngale war a xemem loo nit ñi woo mat leen jëme leen ci yàlla kooku mooy sëriñ yan critère la war a ràngoo. jàng war naa jàng ëwalan war naa jàngale it comme alquran ni mu leen melalee walakin kunu rabbaniyina bi ma kuntum tuallimuna alkitaba wa bi ma kuntum tadrusun yàlla melal nañu ne rabbaani yu mooy kan rabbaani mooy kuñ koo xam ne dañ koo askan yàlla ci rabbu la jógee waaye ñu ne mooy koo xam ne yu rabbi bi sigaaril umuur mooy koo xam ne mën naa yaraate ci mbir yu ndaw yi waaye nu ko alquran ñi alquran wax ne ñooy rabbaani yu na mooy ñoo xam ne dañuy jàngale dañuy jàng téere bi ba pare di ko jàngale kenn ci suñ mag ñi daana wax ne sëriñ mooy ku jub te xam di jëfee lim xam bu ko kenn topput sëriñ la bu ko àddina yépp toppoon te xamut jubut du wut sëriñ nag am na ay fasale yu bari ndax am na sëriñ boo xam ne liñ soxla ci moom mooy jàngale rek ku nekk bala ngaa jàngale li ngay jàngale war nga koo xam nañ ne kenn du nekk sëriñ yi daara alxuraan lu may fekk na xam nga alxuraan mën nga koo jàngale kenn du nekk sëriñ ci fiq lu may xam nga fiq mën nga koo jàngale kenn du nekk sëriñ ci lugal arabiya lu may xam nga loolu mën nga koo joxe ndax faqidu shay laa yu'tihi ku amut dara mënut koo joxe lum la eene ku amul lum la eene mënut laa jox nga continuer nag ci borom xam-xam yi ci seen sëriñ naka lañ ko fasalee ndax sëriñ boo xam ne ilmu zahir moom la ñuy jël ci moom am na kon mu mel ni cheikhu taalim la cheikhu taalim duhul luñ xeeb ndax ñi doon yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ci bunt boobu lañ nekk ñi doon yonentu dañuy jàngale ndax yonentu bi jàngale moo doon liggéeyam Abu Hurayra te ñëw na ci marché bi fekk waa marché ñooy naka jekk waa marché rek li ñu itteewoo mooy diw tono na diw perte na diw am na diw ñàkk na mu ñëw ne leen yéen a ngi fii te nit ñaa ngi ci marché bi di séddoo miraasam yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñëpp daw dem ci marché bi nit ñaa ngi ci jumaa ja di séddoo miraasam yonentu bi nit ñëpp daw jëm ci jumaa ji defe ne xaalis bu ñuy séddoo la ñuy fekk foofu bañ demee ci jumaa ja lañ fa fekk mooy lii miraasam yonentu bi mooy fekk nañ ñuy jàng fekk nañ ñuy julli fekk nañ ñuy tudd yàlla fekk nañ ñuy sàbbal yàlla ñi del siyaat ne Abu Hurayra te ñun de marché bi fekkuñ fa ñu fay séddee dara ñuy jàng ak ñuy lii rek lañ fa fekk ñuy tudd yàlla Abu Hurayra te ne leen loolu mooy miraasam yonentu ndax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nahnu maashira al anbiyaai la nurasu dinaaran wala dirhaman walakin nurasu ilman man axada bihi faqad axada bi xazin waafirin ñun mbooloo yi yonentu yi du ñuy donn dinaar du ñuy donn dërham waaye xam-xam la ñuy donnoo ku jël ci xam-xam boobu rek jël nga cër bu law ci yonentu bi mu mel ni kon sëriñ mooy borom xam-xam yi borom xam-xam yi jëfee seen xam-xam ndax xam-xam rek duhut moom lañ soxla waaye xam-xam bu ñuy jëfee moom lañ soxla yonent bi musul na ci xam-xam bu ñu dul jëfee kon al ulama warasatul anbiya borom xam-xam yi ñoom ñoo donnu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nañ ne am na li ñu donnee ci moom muy xam-xam boo xam ne dafay tegtale yi ñuy jëfee di tegtale naka la ñuy jullee naka la ñuy ooree naka la ñuy jëflantee ci suñ biir kon ulama zahir yi ñooy ñi nga xam ne xam-xam boobu moom lañ doon nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay waxam am na ñoo xam ne ni ñooy sëriñ yi nga xam ne doon nañ xaali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xam-xam bii sax ñi koy jëluñ ko lu may rek ngir mu àggale leen ci jëfee googu àggale leen ci xaali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man amila bi ma alima awrasahu llahu ilma ma lam yaalam looloo tax sëriñ si ñooy borom xam-xam yi jëfee seen xam-xam ba Abu Hanifata wax na ne iza lam yakun al ulamaau al aamiluuna awliyaa lillahi fa laysa lillahi min wali bu fekkee ne borom xam-xam yi nga xam ne dañuy jëfee seen xam-xam duñ ay wàlliyu kon yàlla amut wàlliyu kon mu mel ni lim bugg a wax rek xam nañ ne yàlla am na ay wàlliyu ndax yàlla melal na leen kon wàlliyu yàlla yi ñooy ñan mooy ñi xam di jëfee li nga xam ne
moom lañ xam. sëriñ si wax nañ ne cheikhu taalim, wax nañ ne cheikhu tarbiya, wax nañ cheikhu tarqiya, ñoom ñëpp ci taalim rek ci la ñuy delluwaat. Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu dafa firi xadis yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax saxaabi bu ñuy wax Abu Juhayfata ne ko salil ulamaa wa xaalit alxukamaa wasxabi alkubaraa, na nga laaj ulamaa yi, salu ahla zikri in kuntum laa taalamuun, allah ko wax ci alquran ba tey. yonent bi ne ko na nga laaj ulamaa yi waaye na nga jaxasoog xukamaa yi. xukamaa yi xam nañ ne xakim mooy koo xam ne dafa mooy xam-xam buy jëriñ. bi nga xamee ne yàlla wax na ci alquran ne wa maa utiitu min al ilmi illa qalilan, xam-xam joxuñ leen ci lu may lu tuuti, waaye xikma moom wax na ne wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasiran, kuñ jox xikma jox nañ la xiw gu bëri, ndax xikma mooy xam-xam buy jëriñ. kon xukamaa yi mooy ñi nga xam ne nii dañoo am xikma. waaye kubaraa yi ba tey mooy mag ñi. Cheikhu Tijaani firi ko ne ulamaa yi mooy ñan, mooy ñi nga xam ne dañuy jàngale lan mooy li war ci shariatu, lan mooy li nga xam ne def ko dafa war, bàyyi ko dafa xaraam, lan mooy li nga xam ne ku ko def ñi tagg la, ku ko bàyyi ñi ŋàññi la, naka ngay jaamoo yàlla. loolu ulamaa yi ñoom ñoo méngoo loolu, ñooy jàngale loolu. xukamaa yi nag mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy xamale gàkk-gàkk yi nga xam ne moo nekk ci bakkan, nga xam ne gàkk-gàkk yooyu nekk ci bakkan bu nekkee ci bakkan bi, xam-xam bi nga xam ne mën nga koo jël ci ulamaa yi mën naa nekk ak yow, waaye mën naa ñàkk a am manfas, mën naa ñàkk am jaaruwaay, mën naa ñàkk am tasir ci yow, mu mel ni ki kañaan, mu mel ni ki rëy, mu mel ni ki naw sa bopp. kon xukamaa yi mooy sëriñ si nga xam ne mën nañoo notanteeg jaam bi, jublul ko ci notanteeg bakkanam, ba nga xam ne bakkan boobu dana tàggatu ba mën a jël atte yu jugee ci yàlla, dana mucc ci kañaan, dana mucc ci feebar yu bëri. te loolu kenn mënta doo jullit bu baax lu may am nga loolu, kenn mënta doo jullit bu baax lu may am nga jikko ju rafet. kon mu mel ni xukamaa yi mooy ñi nga xam ne dañuy tàggat jaam bi ba not bakkanam bi nga xam ne nii toujours moom mooy dox digganteem ak li nga xam ne moom la boromam bëgg, ba bakkan boobu toroxlu ñeexal yàlla, jaam bi mujj topp boromam. am na ab saxaaba bu ñëw Abdullah ibn Salaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a toog bés ci jotaay, ñëpp a ngi toog. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne buntu bële am na ku fay génnee léegi, nit la ci niti àjjana yi. ñi toog tuuti, Abdullah ibn Salaam génnee ci buntu boobu ñëw toog. ñi toogaat ba ca bés ba ca tegu mu ne am na kuy génnee ci buntu bële léegi, niti àjjana la. muy nafs Abdullah ibn Salaam mu ñëw toog ak njàppam lu tooy xepp. saxaaba yi dañoo baax ba kuñ gis nga baax rek bëgg nañoo xam noo def ba baax pour ñu roy la. bañ jotaay bi tasee Abdullah ibn Omar topp ko ne ko man sama baay daf maa mere, mënumaa fanaan këram, ndax mun nga maa may ma fanaan sa kër ñetti fan? mu ne ko waaw. mu jox ko ndigal muy fanaan këram, waaye fekk moom lim jublu rek mooy bëgg a xam kii nan lay defee ay guddeem ak ay bëccëgam ba tax mu nekk niti àjjana. mu koy seetlu ñetti fan, ba ñetteeli fan bi mu tàggu ko ne ko man maa ngi ñibbi. mu gungee ko ñu dem ba ci buntu kër gi, mu ne ko dëgg-dëgg man sama baay merewuma woon, dama dégg ñaari yoon yonent bi di wax ne niti àjjana dana fëlee fii muy yow, ma bëggoon a xam noo def ba nekk niti àjjana, te man dëgg-dëgg gisuma ci yow lu may li ma gis ci yow, ndax moo wax ne gisut ko muy toggoo sax ay naafile yu bari guddi, waaye seetlu na ne fu mu jàllar bi ko ci guddi gi rek dana tudd boromam. mu ne ko waaye man li ma gis ci yow loolu rek laa gis. mu ne ko loolu rek moo fi nekk de, lii rek nga gis ci man rek ci li laa nekk. muy dem bay dem mu aat ko ne ko waaye nag am na leneen lu ma yàlla may, mooy benn jullit du am dara mu naqadima ci suma xol. mu ne ko yaa ngi door a wax ni nga def ba raw nit ñi. nga gis ne kon kooku feebari xol ci la mucc. xukamaaw yi nag ñooy ñi nga xam ne mën nañoo xeex ak jaam bi, yar ko ba nga xam ne ni danañ génn ci jikko yu ngàññ yi, dana génn ci rëylu, ndax alkibriyaa lillaahi, dana génn ci xasad, dana génn ci buxdu, dana génn tim ci naw bakkanam. te bépp jaam ku la gën a sori bakkan rek moo la gën a jege yàlla. dama koy jegeel ci benn qissa.
dafa am benn raahib boo xam ne dafa nekkoon ci Misra jublu yàlla tàggat ba kanam ba yàlla may ko ay xam-xam mu am ay kashf ndax xamkat yépp wax nañ ne ku tàggat sa bakkan rek da nga gis yàlla may la ay xarbaax rawatina nag ku tàggat sa bakkan te fekk yaa ngi tegu ci woon yàlla may ko xarbaax muy def ay xarbaax ba ku feebar sax bu ñëwee ci moom bu ko laalee mu wér benn aalim min ulama il muslimina boroom xam-xam ci jullit ñi daal fiiraangeeg diine jàpp ko mu ne raahib bii daal man ragal naa mu nattu nit ñi ci xam-xamam yi yàlla jox ko ba nit ñi mën nañoo fitnawoo ci moom jàpp ne moo nekk ci diiney dëgg damay jël paaka rek posone ko bu ma demee rek fëgg ko bu ubbee buntam rek ma jam ko paaka bi mu dee nit ñi noppalu ci moom mu jël paakaam posone ko dem ba ci kër raahib bi jaamukaay yàllaam gi mu fëgg ba mu fëggee rek raahib bi ne ko yaa aalimal muslimina irmi sikki nag yow borom xam-xami jullit boobu sànni sa paaka boobu bala ngaa dugg suma nekk mu sànni paaka bi ànd ak lox bi mu duggee nag mu jaaxle mu wax raahib bi ne ko waaw noo def ba xam ne man damaa amee paaka raahib bi ne ko damaa uuteeg sama bànneexi bakkan yàlla xamal ma lii waaye moom it ci saasi rek mu ne raahib bi waaw wahal laka fil islaam ndax yow doo dugg ci lislaam raahib bi ne ko luy lislaam mu wax ko lislaam kalimati shahada dégg nga wax ko ponki lislaam yi ci saasi rek raahib bi nangu ne ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah mu ne ko gaaw nga ko nangu di lu tax nga nangu lu teelee nii mu ne ko dama koo en sama bakkan bi ba mu ko bañee rek ma xam ne dëgg la ndax bakkan dëgg rek la bañ kon xukamaaw yi ñooy ñi nga xam ne mën nañoo xeex ak bakkan ba nga xam ne nii bakkan bi dana tàggoog jikko yooyu nga xam ne nii moo koy bañ loo dëgg moo koy soriloo yàlla ndax jaam yi toppee yàlla rek ko moom waaye ku topp yàlla rek bakkan nga topp faraayta man ittaxada ilaahu hawaahu wa adallahu llahu ala ilmin ndax gisuloo ku jël ba neex bakkanam def ko mu yàllaam yàlla réeral ko ci kaw xam-xam du réeral waaye topp bakkan mooy réeral topp sa bakkan mooy réeral kon sëriñ boo xam ne xakim la mooy koo xam ne mën naa dox diggante nit ki fexe ba faj bakkanam kon fu ñu tuddee sëriñ rek taalibe mënta ñàkk kon mooy ñi nga xam ne dañuy xukamaa yi mooy ñuy faj feebari bakkan yi kubaraaw yi nag Cheikh Ahmed Tidiane nee na kubaraaw yi mooy ñan mooy ñi nga xam ne nii mën nañoo dem ba nga xam ne danañ dindi xujub yi nga xam ne moo nekk diggante jaam bi ak boromam ba nga xam ne jaam boobu dana àgg ci boromam kon murid moo am ak muraad murid moom mooy taalibe ban taalibe boo xam ne mooy koo xam ne xam na maa li xadratillaahi min aljalaali xadratu rububiya li pay boobu am ci màggaay dem na ba yëg ko ci boppam xam na tim ne uluhiya am na ay wareef yoo xam ne ni jaam bi war naa taxaw ci loolu mu jug pour toggoo loolu waaye dem na ba xam moom ci boppam tim ne am na mu ngi ànd ak bakkan bi nga xam ne daf koy oo toujours ci lu uteeg li yàlla bëgg ci moom ndax yàlla melal nañu bakkani doomi aadama bi ci alquran wax ne ci làmmiñ Yuusuf ne wa maa ubari'u nafsi inna nafsa la amaaratun bi suu illa ma rahima rabbi kon bakkan jaaruwaayam bu njëkk mooy digle rek lu bon yàlla wax nga topp ko bakkan bi bëgg nga topp ko waxtu boo xamee ne jaam bi dem na nag ba xam ne topp boromam dafa war ci moom te mu ngi am bakkan boo xam ne mu ngi bëgg a dox digganteem ak xàqi borom bi mu jug pour ut koo xam ne nii xam na boromam jub na bu jëfee bu jëfee ak jëfam jub bu waxee bu toppee ci waxam dana jub bu toogee defee xaalam sax xaalam dana ci jubee boobaa kooku mooy taalibe waaye keneen kii moom mooy sëriñ kabiru nag li Cheikh Ahmed Tidiane wax mooy ki nga xam ne mën naa àggale jaam bi ci boromam Cheikh Ibrahima radiallahu anhu nazmu bi mu njëkk a def muy ruuxul adab dafa wax
critères yi sëriñ bi ñu war a ut watlub murabbiyan xabiran naasihan kaamila irfanin imaman saalihan maliku nafsaka laa tudabbiri wa kun ka mayitin dawaaman tuxbari na nga ut koo xam ne murabbi la murabbi mooy koo xam ne mun naa yar bakkan bi delloo ko ci cosaanam ndax dëgg-dëgg rooxo yëpp ci cosaan xamoon nañ yàlla ba yàlla waxee ne alastu bi rabbikum rooxo yëpp ñoo waxoon balaa lan moo dem nag ba am ñu réere yàlla ba am ñuy weddi yàlla ba am ñoo xam ne nii am nañ ay soxla yoo xam ne moo gën a màggaay ak yàlla ci ñoom dëkkaale bi nga xam ne rooxo gi daf koo dëkkaale jëmm ji nga xam ne zulmaani la moo ko indi kon sëriñ ñi tarbiya mooy koo xam ne mën naa dem ba delloowaat rooxo googu ci cosaanam rek moo tax mu ne waxtu murabbiyan xabiran naasihan kon duun ne dafay def sax ci yow lu ci nekkutoon waaye li am ci yow te xamoo ko moom lay génnee ci yow koo xam ne xabiir la mooy koo xam ne xam na biiri mbir yi comme ni mu xamee biti mbir yi koo xam ne naasix la bu lay wax daf lay laaya biir du la daf laa teg coono rek pour nga sonn te diine ji nasiha la diinu nasiha yonent bi ngay ko wax qul naa liman qaala lillaahi wa li rasulihi wa li a'immati lmuslimina wa ammatihim koo xam ne xam-xamam tim mat na mu nekk njiit nekk koo xam ne nii ku jub la saalix te saalix fu ñu ko wax rek firi bi ci gën a gàtt mooy koo xam ne dafay jëfee ay farataam di jëfee ay naafilaam xam nga juróom benn melokaan yi nga xam ne moom la melalee ne kuy ut sëriñ boobu nga war a ut sëriñ boobu moom ku dem ba tombeek moom óor na nga teg ci lim teg ci wax ji maliku nafsaka fala tudabbiri ku mel noonu boobaa mën nga ko moom loo sa bopp nga xam ne lu mu wax ngay def lu mu tere nga bàyyi ko ndax koo xam ne nii dem na ba tàggoog hawan nafsam moom ci boppam bakkanam bi mokk na yar na bakkanam nga xam ne buy wax ak yow du ne ci bakkan la lay waxee waaye koo xam ne nii dangaa dox rek dajeeg moom moo la neex rek wala ni mu solo neex na la wala ni muy waxee neex na la wala juddoom neex na la nga topp ko jox ko sa bopp mu lay dugguloo fu ko neex boobaa boo toroxee yaa toroxal sa bopp ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay saxaaba yu ñëw ci moom biñ ñëwee mu ndim aadaam waxtu buñ ay mbooloo ñëween ci moom jël lislaam bu ñuy dellu dafay seet ku ci ëpp alquran ku ci ëpp xam-xam mu jiital ko ci ñoom ne leen kii mooy seen njiit bu ngeen demee lu mu leen digal ngeen def ko lu mu leen tere ngeen bàyyi ko ñu dem ba ci digg àll bi mu ne yonent bi waxoon ne lu ma leen digal ngeen def ko lu ma leen tere ngeen bàyyi ko ñu ne ko waaw mu ne dajale leen matt ñu dajale matt mu ne taal leen ko ñu taal mu ne acca dugg leen ci ñu taxaw ba ci kanam ñu ne ko ah ñun kat yonent bi sax bëgg a mucc ci safara moo tax ñuy ànd ak moom ah ba wax ji ñëwee ba agsi ci yonent bi ne leen bu ngeen duggoon ci safara soosu dootu leen génn safara ba mukk kon sëriñ bi nga war a ànd ak mooy koo xam ne ni ci li neex yàlla nekk ci loolu la jëmee ci loolu la bëgg ci loolu la nekk bu fekkee ne da ngay jàng kenn du léegi rek la xew lu nekk nit ñi buñ koy ut ci ñi ko mën lañ koy utee ku ci bëgg a jàng dawal oto il faut dana dem seet chauffeur bu mën a jàngale oto mu dem ku ci feebar du jël benn ordonnance dafay dem seet docteur métier mu ci nekk daal ñi ko xam ñoo ko moom ba mu des sëriñ moom danga jàpp ne mooy kim neex rek ku la neex rek wala ku ko oote rek nga topp ko waaye loolu li Baay Ñas waxoon ku ci yàlla tànn ba jox la diine ji mel ni diine lislaam warloo boole ci sa bopp ci dof yi nga xam ne ku jóg tourné nax kon am na sëriñ yi taalim koo xam ne daf lay jàngal am na sëriñ yi tarbiya koo xam ne moo lay tarbiya dugg ak yow ci suluk ba nga xam ne delloo na sa ruuxu gi ci safaaw am na sëriñ yi tarqiya kii tarbiya sax dafa soxla tarqiya li ko Cheikh Ibrahima radiallahu anhu waxee firee tarqiya la baat bi firi ci arab mooy éeg waaye ku nekk soxla nga éeg dafa wax ne assaaliku taraqihi taraqi wal majzubu taraqihi tëddalli koo xam ne nii dafa soxla àgg ci boromam xam boromam kooku tarqiyaam mooy mu éeg bu demee ba éeg nag ba xam ba mos xam-xami góor ñi ba tey tarqiyaam mooy mu delluwaat ci shariatu moom bakkanam Cheikh Ahmed Tidiane dafa wax misaal xaqiqatu Cheikh al Waasil
dëgg-dëgg sëriñ yi boo xam ne nii dafa àgg ci yàlla mooy koo xam ne rufiat lahu alxujubu an alnazari ila alxadrati nazaratan iyaaniyan wa taxqiqan yaqiniyan koo xam ne nii dañ koo yëkkatil xijaab yépp ci janoog pee boromam xool ak janoo boo xam ne maanaam yaqiin la ci am ak taxaquq dégg nga mu ne kooku mooy Cheikhul Waasil am na ay maratib martabaam bu ci njëkk. sëñ bi dama bëggoon bala ñu dugg ci maratib yooyu ma am lu ma leerlu foofu. bu fekkee dégg nañ sa tontu ci question bi mooy sëriñ kon bëri na bokkul. am na sëriñ boo xam ne mbiram yëpp mi ngi aju ci xel mu saa'ir donte ne mooy cosaan yi. loolu comme ñu déggee sa wax mooy comme ni nga waxee ne yonent bi wane na ne ñooñu ñooy warasatul anbiya. mais kon mel na ni loolu nuqtatul intilaax la sëriñ fa ciy jaaree continuer mais du lu sëriñ di yëg si taxaw. dëgg la bon buñ déggee sa wax wane nga ne sëriñ yooyu mooy jàngalekati fiq yi jàngalekati naxw yi ak yeneen ak yeneen. mais sëriñ dana romb foofa dem ba yëg si ci maralatul xujub. te xam ne dana defar nit ki ba kiiraayam dañ. kañaan jeex ci moom mu doon nit koo xam ne ku defaru la bon. nga wan ñi léegi ne sëriñ dana dem ba yegg ci lu ñuy tuddi murid fexe defar nit koo xam ne dafay gàddaay jëm ci boromam xamal ko yàlla mu laxasaayu jëm ci boromam foofu dafa am lu ma fi intéressé ndax tudd nga Cheikh Ibrahima Niass wax melokaan yi wax ne moom la ab sëriñ war a ràngoo nga tàbbi ci biir wane ne li xew